gannaaw bima sante yalla julli ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam sante sama ñaari way juu di sante sama borom keur damay wax di salmi ni man mi salmi ni man orka jere di salmi ni man orka jere wax di duggu parce que monsieur le maire wax na lepp ma sha Allah damay nuyu ñep rek mais di nuyu monsieur le maire diko sante diko gëreum ci taxaway bi nga xamanteni mom la taxawé Sénégal duma wax orko djéré duma wax mbaw mais Sénégal lay wax parce que li ñi and diko liggé Sénégal yépp la demb ma nga dégg ñu né homme de 3 base mais homme de 14 base parce que 14 raisons ci Sénégal yépp monsieur le maire mi machallah lén dong lay wax fi ci télé bi fi diko wax monsieur Amadou Ba su amone ñet nit yu melni gayne gi taxaw la dem teddi na la mu kam dama wax ne bu amone ñet nit yu melni gayne gi taxaw ci sincérité ci deggu ci limi def ci genn alalam genn posam sa xaar dara sa xaar kenn na dem teddi na la ta xamanteni bu boba le 24 février le 25 juillet lañuy wax Amadou Ba ngir jëmam gi ni mu indi fi nak ci yeen moy ndimbal na ca fekk loxol borom parce que mom limi def moy politique sociale ak développement lay def te solo politique sociale ak développement moy rew te moy muccu ci rew lolou la comprendre motax lolou lay def amna lim len di jox chaque jour ba ngeen contane amna lum len di may chaque jour ba ngeen contane motax dem mit nam be ku ko gis xamni du tay la ko commencer dem ak barki dem avant kenn la ko commencer won waye mu delu indi benen système nenen social ak développement bi may def nimbal da ci fekk loxol borom parce que bëgg na su ëllëgé ngeen mënal seen bop parce que yéne na leen parce que chaque jour nit ki li ngui koy mayé bu ëllëgé mu mënal bopam mo gën motax mu indi leen li te li mu leen indi 100 millions commencement rek la tepp ko xamanteni ci dëkk bi la fi ruquy ak ruxati ñuy sante DG Thiongane mi nga xamanteni mom la defal partenaire machallah mu wolu ko wolu Abdou Karim nek fepp rukur khadi nek ci orka jere fepp rukur khadi nek ci Senegal so mene def fa dina fa def kon pare nañ fi ci sen dekk yi fi rukur khadi ci 500 millions yo xamanteni pare na pour jox ko monsieur le maire mu dugal ko ci dekk bi ma ngi leen di sante ma ngi leen di gëreum di sante am bi ni nga xamanteni tamit mom mo nek fi di sante ñi nga xamanteni ñom la andal muy pend ak aji di sante ñep di gëreum ñep mais surtout di sante première dame machallah di madame Sall jeureu ngeen dal ma baaw jodi do to e madame wala wuroso gi dagal le cadre me e directeur mako mi momi ngippi ko wadde financement rewbe commune maw e rewbe commune horkadjeri rewbe commune horkadjere ko ben teddinoɓe keɓani chek munen rewbe commune mbaw keɓi chek munen guilay yontere ɓennude nde ɗum noon ko yettere Allah mawde so neɗɗo darani mamay nange sa ronkani walla so tawi neɗɗo tottima ɓuɓiri sa ronkani yobɗum feccere jamma woni yobɗo feccere jamma feccere jamma kam yimɓe fo ne gandi ko ɓuɓiri ala nangi on ñamli kam ɓuɓiri mi yoɓa on feccere jamma feccere jamma kam hay goto wiyata so tawi ene waɗi ɓuɓiri walla ene waɗi nangue ganni yimi ko wallodirde mon saabu Allah kala ko mbawmi dañde so gueɗal mbawnaɓe jalti gueɗal commune horkadjere yalti ɗum waɗi oɗo financement o ala paltor ko rewɓe commune horkadjere fo ndeñu inchallah
première phase woni dawal gadanal gal ko 100 millions dawal dimmal gal ko 100 millions woni 200 millions min oran gandi financement rewbe ko buri hedi satude sa yehi bank be mbiyamma ko ya addu caution sa yehi bank be mbiyamma ko ya addu frais de dossier caution et frais de dossier o ko min hedani on hen Aïe goto, yaltin tambourou moun pour heb de financement ou. Kono non, financement ou, n'yinmi, kombaden mou organisé. Reoube sapopof, n'denda 1 million pour mbawa ligade. So ligima ener lebi sap tawa ere mbawa yobde nyamane de so tawi hon jobi hon gayni financement o ala do haadi mimi so tawi hon jobi financement ala do haadi Ngimmi ko kala debbo gondo e commune horkadere hebay financement hen deuxièmement oro financement ngimmi ko yon guddi damede ma son wadde financement wondi be Abdou Karim tan ngarmi ko wallondirde e rewbe commune so tawi non a wi ada walla rewbe commune o a faltorako so tawi kay ko gongayma ngidda ko wallude a faltorako hay gor kala mo Allah yedi e financement he ko min wi yon totudum onnani hawayero sal ko kanum woni coordinatrice mouvement AKS kono non neddo goro yonani yo mbad ekip timmudo be ndewna lawol rewbe commune be kala wuro yo ittu neddo mum jeye e bureau he kala wuro yo wadi representer so mbudu so buddidi tawaɓe gandi no feccira so tawi neɗɗo tawama nde feccire nde kala ko kewi ne wawi andude ɗum noon onon pop mbiɗe ñaagui on nde jañeton mbason wuddude surtout ɗo e wuro horkadere ngo jibinami ngo kala mo Allah yiɗi financement he mbimi financement o ala ɗo haaɗi o haaɗi tan koye darde mon no fotiri pour yidde liggade
kono non so tawi a wi bir wala finance neddo il faut mballamo e projet il faut janginamo onno ligorte odo aja akonjay kanko woni president ndimbal njabord international mouvement mako mo jogi o wala fedde ndew jogi de ko wadi formé e rewbe e der leydi senegal ko li, ko wujunaaje limti limtindi min wiimo aja ko mbido mi ya diwan to jibinaami to njinmi ko mbatta dakar ko ko mbatta tambakunda ko ko mbatta tiesko ko mbatta saint-louis ko njogoda tiatal do e commune horkadjeri o arde ligo dibe makko aben do so tawi foli o arta inshallah mo art o jodo e mon o jeewono ligondirton o jeewono badirton pour kaliso wasa berjude e juure mo hiri amin poriade kanel c'est pourquoi discours o yida juuta ko magina mion o magina mion kala neddo mo kolaado groupe 10 yo wat groupe de 10 tawa en jogi gardido nento den non e der galle goro responsable du sap so tawi e galle goro odo jogi yimbe sapo gardine goro yimbe sapo be ko ne wacagal mum kono wana e der galle goro responsable du sap jalta en tawa ene jette yimbe wombe cagal galle ene dewna e munen dum don ko wara intérêt nden tren aussi ko adi ne yimbe fo ene kebda ko jol fu mbere ho bi buki bi njur bi samba maran mason wadde feccere fowru feccere fowru ngeldo ko mi jeyi ngeldo ko mi yam jeyi ngeldo ko mi yam jeyi ngeldo ko mawnam jeyi heddi be holko kebara Ya.